Welcome back to your YouTube channel IELTS Center. Dalaat leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube IELTS Center, Innovative Language Education Services. Seen chaîne YouTube bi leen di jox seen cours anglais ci Wolof. This is Samba Cissé, your instructor. Today, I'm going to teach you English that you can use when you go to the clothes shop. Tey nag dañ leen di jàngal baat yu am solo ci koo xam ni danga bëgg a dem jëndi yére te fi ngay jëndee yére borom boutique bi anglais la dégg. Ñu tàmbale. Donc dañuy tàmbale ci baat yu am solo bi ci njëkk moom mooy menswear. Menswear moom mooy ay yére góor, yére yoo xam ni góor lañ koy jaay. Bi ci topp moom mooy ladies wear. Ladies wear moom mooy ay yére jigéen, yére yoo xam ni dañ ko defar di ko jaay jigéen ñi. Maintenant children's wear. Children moom mooy ay xale, donc children's wear moom mooy yére xale. Children's wear. Buy clothes. Buy moom mooy acheter, jënd. Clothes ay yére. Buy clothes moom mooy jënd yére. Can I ask you something? Can I ask you something? Can I ask you something? Expression bi mën nga ko utiliser boo duggee ci jaaykat bi nga bëgg ko laaj dara. Moom mooy ndax mën naa la laaj dara. Can I ask you something? I'm looking for a shirt. I'm looking for a shirt. Look for moom mooy chercher, nga nekk di wër dara. I'm looking for a shirt moom mooy chemise lay wër. Shirt moom mooy chemise. I'm looking for a shirt. Chemise lay wër. No thanks. I'm just looking around. No thanks. I'm just looking around. Phrase bi mën nga ko utiliser bu fekkee jaaykat bi daf la laaj la nga bëgg. Nga ni ko déedéet jërëjëf damay xool rek. Bu fekkee dangaa dugg ci boutique bi pour xool rek mën nga utiliser phrase bi. I'm being attended to. Thanks. I'm being attended to. Thanks. Yenn saa da ngay dugg ci boutique bu mag nga fekk fa jaaykat yu bari. Donc bu kenn ñëwee di la laaj ndax mën na la jàppale bu fekkee am na koo xam mu ngi lay toppatoo mën nga ni ko I'm being attended to. Thanks. What size is this? What size is this? Donc boo gisee benn yére mu neex la xamoo yére bi ba xam jot na la wala jotu la mën nga laajte what size is this? Donc what size is this moom mooy yére bi ban taille la, yére bi nu mu toll. Can I try it on? Can I try it on? Mooy ndax mën naa ko natt. Can I try it on? Ndax mën naa natt yére bi. Where is the changing room? Bu fekkee anglais britannique la. Bu fekkee anglais américain nag where is the fitting room ngay wax. Changing room wala fitting room moom mooy boo demee ci jaaykatu yére bi fi nga xam ni balaa ngay jënd yére foofu ngay dugg nga natt yére bi xool ba xam jot na la wala jotu la. Donc phrase bi moom mooy fan la ñuy nattee yére yi. It's too tight here. It's too tight here. Maanaam nga natt yére bi mu am foo xam ne dafa xat lool nga ne ko it's too tight here moom mooy fii dafa xat lool. It's too short. It's too short mooy dafa gàtt trop, lii dafa gàtt lool.
donc expression bi mën nga ko utiliser bu fekkee yére biñ la jox dafa gàtt. It's too short. Short moom mooy loo xam ne dafa gàtt. It doesn't fit me. It doesn't fit me mooy yére bi jotuma wala yére bi jàppuma. It doesn't fit me. Do you have this in a bigger size? Do you have this in a bigger size? li mooy ndax yére bi am nga bu ko gën a mag. yenn saa yi mën nga gis benn yére nga bëgg ko fekk yére bi jotu la daf la xat boo bëggee yére bu gën a mag boobu mën nga poser question bi nga ni ko do you have this in a bigger size. Maintenant, have you got the next size up? wala have you got the next size down? The next size up moom mooy taille bi ci topp bi nga xam moom moo gën a mag. The next size down moom mooy taille bi ci topp bi nga xam moom moo gën a ndaw. ndax am nga taille bi ci topp bu gën a mag wala taille bi ci topp bu gën a ndaw. Next size up, next size down. It fits me well. It fits me well moom mooy yére bi jàpp na ma wala yére bi jot na ma sëkk. boo nattee benn yére mu rafet ci yow nga xam ni yére bi jàpp na la mën nga wax it fits me well. Do you have it in another color? Do you have it in another color? li mooy ba xam yére bi am nga ci beneen couleur. yenn saa yi mën nga jël benn yére nga natt ko fekk jot na la waaye couleur bi neexu la donc boo bëggee laajte ba xam am na beneen couleur bu bokk te couleur bi nga yore mën nga ni ko do you have it in another color. How much is this one? How much is this one mooy yére bi ñaata lay jar. How much is this one yére bi ñaata lay jar. And how much is this one bii nag ñaata lay jar. I'll take this one. I'll take this one bii lay jël. It's too expensive. It's too expensive mooy dafa cher lool. It's too expensive dafa cher. too bi moom mooy signifier lool. Can you gift wrap it for me? Can you gift wrap it for me mooy ndax mën nga ma ko defal ci emballage cadeau. Gift wrap mooy emballage cadeau bu fekkee yére bi danga ko bëgg a joxe comme cadeau. If it's not right, can I change it? lii mooy bu fekkee yére bi baaxul ndax mën naa ko changer ndax mën naa ko wecciku jël beneen. If it's not right, can I change it? soo jëndee ba pare mën nga poser question bi nga laajte where do I pay? Where do I pay mooy fan lay fayee. Where do I pay? Can I get a refund? Can I get a refund? ndax mën naa jotaat sama xaalis maanaam nga jënd benn yére baaxul wala nga dem gis mu xat nga ñëw delloo si ko mën nga laajte can I get a refund mooy ndax mën nañ maa delloo sama xaalis. I'd like to return this. I'd like to return this. dama bëgg a delloo si lii.
maanaam dama bëgg a delloo ci yére bi. donc seen leçon tey fii lañ koy yamale ñu joxante dig daje beneen yoon ci beneen leçon ci seen chaîne YouTube IELTS Center. bu leen fàtte di abonné wu ci chaîne bi di partage vidéo yi lu ci am solo la lool te ngeen abonné wu ci voilà suñu chaîne TikTok, Facebook, suñu page Facebook, ngeen abonné wu suñu page LinkedIn, Instagram, voilà te di partager loolu dina ci am solo lool. Merci beaucoup, à très bientôt, Inch'Allah. Bye.